الله أكبر الله أكبر. pour jot suñu vidéo yi am solo da ngay abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi amee vidéo bi. إخوتي في الله السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. نونغي مغل الله سبحانه وتعالى ديكو غرم دي ñaan mu jéggal nu sunuy rëcc rëcc ak sunu njuumte di julli tey salman ci ar rasul muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko ñaanal jàmm moom ak i sahabaam ak taabiina lahu bi ihsanin ila yawmi ddin di wax ni yal na yàlla defal ñu nasrook yusrook tawfiq ndaw ñi organiser lu mel nii te fas yéene takku ngir liggéeyal seen diine yal na yàlla boole leen ci innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda yàlla mën na ko yal na ko yàlla def képp ku nekk ci dëkk bi boo dee ndaw bu yeboo nga xam ni loolu engagé na la ndax su amee ñuy jóg ngir def leneen war naa am ñuy jóg ngir def lu baax la sakka ni am na ñuy jóg ñoo xam ni seen àdduna yépp mbirum àdduna rek lañ ciy organiser ay tëgg ki fecc ay làmba ki yu bel noonu te day fees dell bëri lool ay nit loolu nag bu mu tiital ndaw li bëgg diine ndax as-siraa bayna al-haqq wal baatil kooku mimma la budda la fekk àddunaa ngi rek loolu day am jaamaarloo diggante caaxaan ak neen moom fu mu toll day bëri day am doole ndax la koy sabab ndaw da koy bëgg jigéen da koy bëgg fokat da koy bëgg kon ngeen gën a góorgóorlu ci liggéey te xam ni yéen dëkk bi seen dëkk la su defaroo yéen waa Bambey la dëkk bi defarul su yàqoo yéen la yàqul kenn ku nekk fa nga dëkk dafa war ci yow nga taxaw pour bare yàqkat yi li ñuy yàq nga di ko bale ndax jamono bu nekk yàqkat day am kon war naa am ay góor ñu taxaw bale am ay jigéen ñu taxaw bale su ko defee du ñàkk léeg-léeg ku baax jaar fa xolam sedd mu ñaanal leen loolu nekkul lu mën a ñàkk comme ni ngeen ko waxee miin nañu côté bii di fi ñëw te incha allah feek ñu ngi nekk ala qaydil xayaat buñ ñu soxlaa rek danañ jéem lu ñu mën weer biñ ko waroon def dafa tombe woon nag ñu génn demoon ci côté Fuuta et environ te rihla boobu day nekk rihla bu metti te yàgg ndax dëkk yi gën a sori ci biir dañu fay dem loolu nag mu coïncidé woon ak mbir mi looloo taxoon mbir mi nekkul ci waxtu wuñ ko bëggee woon waaye rek dañuy jàpp rek ni al abd yudabbir wa rabb yuqaddir jaam bi daal moom préparation la woon waaye kiy mottali mooy yàlla mbokk yi as-sihru wa adraaru njabar ak lor yi ci aju la shakka ni buñ ñee as-sihr rek nañu xam ni huwa darar kullu njabar léppam lor la njabar nag dafa am lu ko yëkkati ak ñu ko yëkkati ndax al arwaahul xabiisa ñoom ñoo instauré njabar muy
ruux yu bon yooyu nga xam ni ay seytaane lañ cosaanoo ci ay jinne ñooñu daanaka mën nga ni ñoom ñooy bopp njabar moo tax njabarkat foo ko fekk rek mbokkam seytaane lay doon day ñuul kukk ni seytaane ñuulee ndax ñoo bokk lekk loolu it yemut ca al arwaahul xabiisa ginnaaw njabar am na yeneen esprit yu ñuy dugal ci bopp yi mu tàmbale woon ci ceddo yi ak ñu mel ni ñoom dugal ci seeni biir gëm-gëm yoo xam ni en toute réalité amul waaye dindi ko lu jafe lay doon ndax ab société bu gëmee dara dund ci ay siècle pour nga dindi ko du yomb kon al arwaahul xabiisa dañu daan dugal ci biir esprit nit ñi gëmloo leen ni nit mën naa soppiku loolu dañ leen ko daan gëmloo te it dañ ci daan wane lenn ci ay preuve kenn du ko tuddee burhaan xaqiqa lakin yuxayiluuna ayuna annas li ñuy soppi bëtu nit ñi te nit lu mu gis dindi ko du yomb da nga dégg kii day naaw waa kër gi dañuy naaw ñii ay dëmm lañ waaw ñii dañuy lekk nit ñii dañuy tooñ soo bëggee taxaw ni loolu amut wérut mag attan naa taxaw ak yow ba génn ci jaasi sa diggante ak moom ndax dala naan maa ko gis maa ko fekke te maa ko gis maa ko fekke moom dindi ko du yomb mu nekk mbir yi doy waar te ba tey xamuñ ne seytaane moo jaar ci yu mel noonu ndax moom moo am pouvoiru di soppiku te am na pouvoiru jël jëmmu nit am na pouvoiram kenn rek la mënta jël jëmmam muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye ku dul moom rek mën naa jël sa jëmm loolu nekk gëm-gëm yoo xam ni ceddee ni ñu ko gëmee woon dafay laxasoo ak njabar ay salaamatulah ndax ci njabar la doon jaar kon njabar mbokk yi loru kese la sakka innahu amrun xatir gaayat alxutura lu danger la dëgg-dëggi danger njabar ak lu mel ni li ma wax nii dëgg-dëgg innahu fitnatun kabira wa bala'un azim fitna bu mag a mag la ñun ñëpp dund nañ ko même yéen ñi may def loo waxtaan sax xam ngeen ni fitna la xëy na bokk na ci li sabab pour ñu war cee waxtaane ndax am ñu ci mën a bàggee koo mën a jóge ci pas-pas yooyu dafay feeñ jamono bu nekk waxtu nekk njabar ak lu mel ni seytaan day am ci jamono yonent bu nekk dafay posé wu ndax day bëgg di seytaane day bëgg a xeex ak yonent bi mais du am burhaan du am lay mu jël nag ay mbiram di ko jaaral ci ñenn ñi ngir mën a wane tuuti preuve yonent bi gën a jaamaarloo ak njabar ku nekk gis na ko muy yonent yàlla Muusa moo gën a jaamaarloo njabar xam nga Suleymaan shayatin yi la nekkaloon jinne yi waaye boo xoolee jaamaarloowul ak njabar lu yàgg ndax moom jinne yi dañ koo ragaloon ak lu mu bon bon amoon nañ lu ñu xooloo waaye gis nga yonent yàlla Muusa dafa jaamaarloog njabar xaqiqatan te it njabar moomu ak mbon boobu am ponkal mu taxaw ci wetam te gëmoon ko muy firawnu layin loolu moo taxoon njabar amoon doole bokk na ci dëkk yi gën a siiwee njabar Égypte ci la bokkoon jamono boobu lan moo taxoon hébreu yi dañu faa dëkk yahuud yi dañu faa nekk façon xeet bu nekk dañu faa nekk te comme ñoom gëmuñu woon yàlla il faut mu am ci lu ñu wéeru li ñu den wéeru mooy seeni bëgg-bëgg ak seeni pas-pas
lu ne lañ ci daan def ci wàllu njabar moo tax yonent yàlla Moussa bi mu ñëwee borom bi teel koo préparé ndax yàlla xam na ni kenn ku nekk société boo jëm bu fa yàlla yónni yonent la fa gën di ay épreuve la yàllay joxe lu ko contrer mu jaar ci yonent ba muy yónni borom bi xam na ni Égypte dañoo gëmoon njabar lépp njabar ci njabar la doon dellu lépp mi ngi doon dellu ci alkahana wal mushawadun mi ngi doon dellu ci njabarkat yi mi ngi doon dellu ci jaraaf yi ci saltige yi la doon dellu moo tax balaa ñu daan def dara il faut ñu laaj seytaane yi mooy ñi jàkkaarloog njabar mi di leen laaj ñuy wax gis ngeen ni bokk na ci sax Firawna mu mag nga xam ni gént ga mu géntoon mu jaaxal ko dafa woowoon xërëmkat yu mag yi laaj leen géntam ne leen dama gént ndox ñëw ci kër gi mëdd ko te xam nga boobu niilu Misra ak palais Firawna dañoo takkaloo dafa mel ni loolu sax jamono bi mooy dox daanaka léegi palais boo gis rek day sës ci géej ñu ne kon niilu Misra ak fii kon niil bi dana mës a ñëw wann palais bi wann la yow Firawna ne gént googu kon lu muy doon ñu ne ko am na xale boo xam ne dana juddu bu ñëwee mooy daaneel sa nguur góor lay doon mooy daaneel sa nguur Firawna ne kon de loolu du am waaye dafa fàtte yàlla Firawna ne loolu du am lan moo tax loolu du am comme góor lay doon kenn dootu fi jur góor moom nee na kenn du jur góor mu dund yàlla ne ko nit ñi danañ jur góor mu dund ñu xool kan la waxam di am Firawna tàmbale recruter dëkk bi yëpp policiers yi militaires yi GIGN kër gu nekk ñu dugg fa jigéen ji fa wann lor rek ñu bind sa tur di la contrôler heure booy am doom ñu assister la soo juree muy jigéen ñu bàyyi bu dee góor rek ñu rendi foofu jóg dem seen yoon loolu mu nekk sharrun azim allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah yudabbihu abnaa'ah wa yastahyi nisaa'ahum day rendi góor ñi di desal dund xam nga ndax yàlla ni yastahyi parce que yorul dund waaw du newul ci loxoom waaw bi ko di ko def gént gi am na mais xamul ban date la loolu mooy problème fi di gént léeg-léeg nga gis dara ñu ne la nangam day am nga toog di ko xaar ba tàyyee mën naa am suba mën naa am bis boo xamut léegi nag comme commencé nañ di rey mbir maa ngi bëgg a ëpp ña ko santoon rendi bi dem nañ ba gis ni fitna dana ami ndax banu Israël ñañu téewoon nga xam ne ñoo nekkoon jaam yi di liggéey tool yi di liggéey dund yi yore liggéeyu dëkk bi ci jeunesse beeg lépp banu Israël la woon amoon na noonoo gu dox seen diggante ak xibti yi muy copte yi mooy égyptiens yi dañoo fiire banu Israël ndax histoire duxul banu Israël ci Misra mi ngi jaar ci yontu yàlla Yusuf alayhi salaam Yusuf bi mu duggee Misra ba nekk fa buur Yusuf du xibti waa Israël la mi ngi ñëw ndax papaam mooy Israël mooy Yaqub bi mu fa ñëwee toog ba nekk buur xam nga ni buur moom ku mu bëgg nga am nationalité da nga koy am bi mu nekkee buur nag la woolu papaam yaayam famem waa dëkk ba yépp ñëw dugg boobu ñu dugg ci dëkk bi neexul égyptiens yi mais munuñ ci dara dem nag ba buur bee gaañu Yuusuf nekk fi ba jóge fi nag yeneen buur yi ñëw nag commencé nag di xeex loolu ki ci gënoon a sonn nag mooy ki tombeek gént gi loolu moo tax ñaari noonoo yi nekkoon seen diggante ñu ne dañ ciy jaar pour xeex ko bi ñu demee ba gis ni li ñuy rey bari na te comme ñii ñooy liggéey te góor ñi ñooy ne ci tool yi ñooy yore fas yi ñooy yore mbaam yi liggéey doole bi ñoo koy def bu ñu leen reyee ba mu jeex bis dina ñëw Égypte du am dund gis nga yàlla lu mu nar utal ko sabab gaa yi ñëwaat defaat réunion d'urgence ne Firawna mbir mi nag mi ngi bëgg a ëpp Firawna ne léegi ñi ngay rey ñaata at ñu ngi rey ay góor ñaata at ñu ngi rey ay góor gis nga at yi nga rey yëpp buñ ko évaluer dinañu pertaat tant ay at yu toll noonu ëllëg ndax kenn dootul bay Firawna kon luy pexe
ñu ne ko boo reyee ren déwén nga bàyyi gis nga mbiru yàlla faraj commencé naa am buntu commencé naa ubbeeku yàlla su ko neexoon mu judduloo Moussa ci at bi ñuy bàyyi mais yàlla day tëj buntu day bañ ëllëg benn saay-saay ne yàlla de mënu dara ndax dafa bàyyi ba at bi ñu kii mu dundal yàlla ne Moussa ci at bi ñuy rey ci ngay juddulal Haarun ci at bi ñuy bàyyi loolu moo tax Haarun at bi ñuy bàyyi ci la Haarun juddu at bi ñuy rey ci la Moussa juddu yow yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin moo tax loo def am loo bàyyi loo xool am loo gisul bët la koy fatt borom du ko gis waaw du ko gis gis nga loolu Firawna fekk si ci yoon boobu mais ci gàttal ndax loolu nekkul lubbu mawdu bi mu demee ba Moussa juddu yaayam ci boppam dafa tiit yàlla ne ko takkal sa xol bi ba pare nag takk xolu yaayi Moussa parce que am na nu muy demee rek jigéen ñemewut lenn mi mu am doom ne yàlla nan laay def sama doom ji yàlla ne ko teg ko ci ndox mi boo ko tegee ci ndox mi génn ci sa yoon nekku ci man li ma bëgg mooy am fa ñu koy rayee fa lay dem waaw yaayi Moussa wasin na Moussa teg ko ci kees teg ko ci géej gi woo Mariam magu Moussa ne ko toppal ma ko mooy qussihi mooy bu ko mooy topp ku yoot topp boo xam ne buggoo ñu xam ni yaa ngi topp fu mu dal rek nga xam fu muy mujj waaw xale bi di ko topp ba Firawna bëccëg la toog di jël ngelaw ci tefes gi mook soxnaam ñuy feetu dañu jëkk rek seen kees guy ñëw te gars yi ne Moussa mu ci ibaar mooy xool leen saa lale mooy indi turu Moussa bi ngay dégg Moussa gars yi di ko xool muy ñëw di ñëw ba agsi gars yi yëkkati ni ko doom jugóon la Firawna rey leen jabar ji jóg première dame ne ko qurrata aynin lii wa lak laa taqtuluuhu allahu akbar jigéen moo mën ci góor lu bari moo tax ku fiy jaay bandi jigéen a newul sa wet rek waaw ku fiy jaay noo melit jigéen bu nekkee sa wet moo tax bu jigéen jubee rek kër jub bu dëngee kër dëng nekkee woo ko sëriñ nekkee woo ko wàllu yu nekkoo ko len bëri na kaala yoo xam ne guddi gi la ñuy def bu ñu la ko waxoon ne yàlla mooy hakim xëy suba teel génn gaa yi di la ziyaare fekk bii da nga doon lëmbalal soxna si noonu la ko yàlla dogalee de jigéen kay moo tax ku fi jaay ngand yàlla boole la xale bu ndaw muy gis sa lépp te mënoo ci dara sa lépp lay gis mënoo ci tus xale 16 ans 14 ans waaw nga mel nenn ci wetam nag bu waxee nga ne ko maay sëriñ bi mu ne waaye jógal fa waaw maay sëriñ daawam fii bon ci loolu mooy xikma bi tax lenn kenn lu ci nekk rek yàlla utoon na ko bunt ku nar a bàkku rek am na ku ne sa wet gis nga ko ku nar a bàkku gis nga moo tax jabar ji dafa jóg rek bi ne ko ay waay chéri amuñu doom maag yow te nga bàyyi ma adopté ko lii lu ñëw la aman na mën na ñëw jëriñ waaw asa an yanfaana aw nattaxisahu ñu adopté ko parce que amuñu doom te buur dafa war a am doom Firaw ne ko amul problème kon jëlal gis nga ko léegi mu mel ni moom léegi la mu doon xeex moo koy yar dundal ko mu ñëw duma ko loolu mooy mbir yàlla moo tax ci gàttal bi Moussa demee ba ñibbisi ba ne ko yàllaa ma yoon def ko ne yow ndeke njabarkat nga ba mu ko ne waneel sa preuve Moussa yàlla da ko wax gis nga yat bi ngay sàmmee sànni ko bi mu waxee Moussa yónni naa la Moussa jaaxle borom bi ne ko Moussa mu ne ko lu ne sa loxo ma tilka bi yaminika ya Moussa lu ko Moussa wax hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha maaribu uxra ne ko yat bii sama yat la maa ngi ko jële woon ci yonte yàlla Shuayb ndax dama ko doon sàmmal sàmm day yore yat ndax ci lay lokkee di génn li mu bëgg génne mën na maa defal it leneen yàlla ne ko sànnil yat bi Moussa sànni yat bi rek mu nekk lan su'baanun mubiin su'baan mubiin jaan bu bir kon nekkul njaxas borom bi ne ko jël ko Moussa xaw a lox borom bi ne ko laa yaxaafu ladayyal mursaluun man du ma yónni tàppet de moo tax daa yi du tàppet waaw boo tàppetee sa bopp rek ngay daawa waaw
dëggug yàlla gi ak lu mu metti metti teggin gu mu mënti am utal ko waaye nag wax ko waaw wax ko parce que yàllaa ko wax te it wax ko du taxa dee du tee dee ku ko wax it boo dee ñàkkoo fayda ku ko wax boo dundee du sa njàmbaar ñaataa ko wax ñu rey leen ñaataa ko wax dund kenn xamul nuñ toll kon mbir mi dañ koy wax moo tax borom bi ne innahu la yaxaafu ladayya al mursaluun Moussa man du ma yónni ku ragal waaw te ko uslub yadak fi jaybik sa loxo dugal ko ci sa poqataan mu dugal mu weex mu ne ko demal zalika burhanaan ne ko ñaari preuve ngi noonu yóbbaale ko moo tax bi Firawna laajee Moussa burhaan Moussa sànne Firawna dafa tëb ne ko laa yow ndeke njabarkat nga di nga xam ni dëkk bi dàqoo ñu njabar del siwaat nag kon yonent yàlla Moussa moo gën a jaamarloog njabar te gis nga bi mu indee preuve am ba Firawna préparé jàpp lu bis nga xam ne bisu samedi la indi ay njabarkatam bi ay njabarkatam ñëwee defar seeni mbir lu nekk di feeñ Moussa dafa tàmbalee tiit encore borom bi ne ko sànni lu nekk sa loxo Moussa sànni ko rek talqaf ma sana'u ma sana'u ay allahu akbar ma sanaa ay di unaas moo tax gis nga njabarkat defar la mën mais mënul dundal léegi nag la ñu sànni muy dox di raam di naaw nga di ko gis yow pour yow da ngay jàpp ne kii moo dundal mbaam mi fekk xaqiqatan wanuñ la mbaam écran mbaam lañ la wan wanuñ la mbaam écran mbaam billahi ladi la ilaha gayru li ma leen di wax nii kenn maa ko dund fekke ko benn góor gu daan njabar ci marché yi lay dem day taal safaraam di dugg ci safara si di génn su ma waxee turam ñu bëri xam nañ ko Dakar Baye Njaaxum lañ ko doon wooye Baye Njaaxum Baye Njaaxum tur bi rek doy na ndax Njaaxum rek la daan def temps boobu ñu ngi nekk xare di jàng gis nga bu ñu leen day ñëw rek taxaw da nga koy séen mu yéeg ci kaw mbaam mi dafa am mbaam bu mu daan àndal su indee mbaam mi danaan nit ñi day dugg ci suufu mbaam mi génn ci gémmiñ bi da nga koy séen mu ne ni bu ne ñu ne yaa dugg na ci ñun dañ daan tàkk jamono xare dugg na ci ku xoolal ñuy werante ci la dugg mu dugg ba mbaam bi ngaang mu génn ndeke du dëgg ndeke saxaru ayuna naasi wastarhabuhum bis dafa jot mu koy def xawuma ku fa jaar dañoo jëkkee seen ko mu yéeg ci kaw mbaam mi di tëb moom la borom bi yu xayyiluna ayuna naas li ñu lay wan du dëgg léeg-léeg njabarkat wan la jaan bul ragal demal nga jàpp ko du jaan njabarkat mënu koo defar yàlla mi yore ruux bind jaan moo xam jaan kon boo ragalee fii mu naan waa ji jaan la yore bu takkee ndomb mu nekk du dëgg takkul jaan sa bët yow la ñuy wan jaan yu xayyiluuna ayuna naas kon yonent yàlla Moussa moo gën a jàmmarloog njabar waaye xeex na ci xeex bu metti fitam ak dëgëram moo toroxloo njabarkat yi ba ñu duggaat ci diine parce que bi ñu jàppee bis njabarkat yi tam xamoon nañu njabar jamono boobu gis nga bi ñu sànnee seen njabar ba Moussa tiit borom bi ne ko sànnil sa yet mu sànni yetam fa ida hiya talqaf ma sanaw jaanu Moussa day buusu jaanu njabar du buusu parce que dañ ay loxo ko def kon jaanu dessin la dessin animé du xam ngeen dessin animé loolu rek la bu nga defee jaanu Moussa di wan na la gaa yi teg njabarkat yi di ko xool ak ni muy buusoo gaa yi arrière daw Firawna sax dafa daw ba daal arrière daw jaanu Moussa lekk yépp taxaw ni jëm njabarkat yi ne hee lii du njabar ñoom ñëpp ñu sujjóot waaw amanna bi rabbi alamin rabbi Moussa waaw nga rek Firawna daa mer innahu la kabirukum alladi allamakum as-sihra ay yéen ndeke yéen kii moo leen jàngal njabar ngeen di lay fii la uqatti anna aydiyakum danaa dog seeni loxo wa arjulakum min xilaaf dagg seen tànk wala usallibannakum fi judu'i naxl dinaa leen daaj ci garabu tàndarma yi wékk leen toroxal leen gis nga nit bu gëmee yàlla dee dootu ko ragal xam nga lu ñu ko wax faqdi ma anta qaad innama taqdi hadhihi alxayaat ne ko lu la neex defal xoolal dee ragaluñ ko rendi ñu fii nga yem ëllëg danañu daje
waaw ëllëg danañu daje ñoom ñëpp gëm yàlla Firawna rey leen ñu dem àjjana ci saafete musuñu su jootal yàlla loolu la ñaankat bi ñaan naan yàlla bu fekkee saharatu Firawna musuñ laa jullil musuñ laa jaamu benn kàddu rek tax ñu dem àjjana kon ñun ñiy julli di jaamu di juum bu ñu ñaanee ndax doonu may allahu akbar xoola saharatu Firawna musuñoo jaamu yàlla ñu nga àjjana ci njabar la ñu nekk ak kéefër mais baatu dëgg moo leen yóbbu àjjana baatu dëgg bi ñu taxawee ñu rendi leen lu ñu nekk ay suhadaa la ñu nekk ñu daal di dem àjjana kon fitna yi njabar dafa yaatu beneen bi mbokk yi njabar day ñëw di tas kër luy tas kër rek day tas pénc ñu bari ci nit ñi danañ dugg ci njabar ñàkk xam ak xaraamam moo tax ñu nekk ci kon njabar jëfee ko ak jàng ko ñoo yem benn ci daganul moo tax bokk na ci islaam ni muy sàmmee ngëmuk nit lu jege njabar dañ la koy teraloo loolu day nekk saddan di zaria lépp lu jege njabar lu njabarkat di def téere bi ngay takk gàllaaj bi ku koy liggéey ah loolu moo tax ñu ne la sori ko xam nga lu tax parce que sàngara drogue la yamba drogue la waaw léeg-léeg nga gis nga drogue li tax mu doy waar bu ñu ñëwoon sàngara rek xaraam nga dégg ne sàngara xaraam ne non man yamba lay tuxan xaraamu fekk la sàngara di def yamba da koy def loolu moo tax gàllaaj bi nga jël ba jàpp ni takk nga ko kenn mënalu la dara fa nga tàmbalee ñàkk yàlla moo tax yonent bi ne man allaqa tamima wukkila ilayhi waaw ku takk gàllaaj yàlla nee na ñu bàyyi la sa gàllaaj ndax mënal na la dara gis nga léeg-léeg nga gis ku juum dana naan ñàkk a takk wóorul da nga gàtt xel rek boo amoon xel xalaat xam nga ni takk du la jëriñ dara bis nekk nga ci sa biiru yaay takkoo yoroo ku la aar fu mu la tegoon fii qaraarin makin sa yaay di naan lu tàng te taxut nga dee léeg-léeg mu daanu taxut nga dee muy rooti taxut nga dee mu sonn taxut nga dee juddu jot nga juddu yàlla ma la téye woon ci xaraarun makin ndax mu ne laa téye booy dund nga jóg nag ne naa dem gor reenu Dakar dagg ko reenu tëmb dagg ko takk ko sa ndigg mu fees dell ngay dox bëy bi da lay xool ne la ndeysaan nit moo dof nit a dof ñun lii dañ koy lekk moom mu di ko takk waaw dañ koy lekk moom mu di ko takk jàpp ne reenu Dakar bee lay faj yooyu gis nga nit dafa war di xalaat moo tax takk yu mel noonu islam ne da lay yóbbu ci njabar parce que boo kéefër boo ko xasee ba takk dootoo gëm dogal te jullit dafa war a gëm dogal gis nga yàlla lu mu namm ci yow kenn mënta tee mu am ana boo bëggee jóg fii dem mbaama gaaraat ne dem ba ci yàgg ne hé fàtte naa de tourné lan lay jël arsenal bi di tekki di takk loolu dalay wan ni nekk kon yàlla dogalutut dalay wan ni dogal yàlla gëmoo ko buñ la ne gàllaaj bi boo ko takkee doo dee doo accidenté xam nga loolu yëpp ay nax la kon jullit dañoo bëgg xolam dellu ci yàlla mu def moom dong ak yàlla te xam ni ku yàlla di rëbb jarul nga koy sonal heure bu mu la soxlaa nga ñëw yaa koy wuy ji du la woo kon jaru ko bu yàlla naree nga dee lu ci nit mën te it da nga dee kon gis nga loolu moo tax jël njabar kufru la moo tax borom bi ne walakinna shayatina kafaru xam nga ñoom ñoo nekk yéefar mooy jinne seytaane yi lu leen def yéefar dañuy def kéefar ba pare yuallimuna an-nasa sihra di jàngal nit ñi njabar moo tax bu ñu la xasee ba jàngal njabar dana dem ba dootoo gëm yàlla ci njabarkat da ngay dégg su neexee yàlla su neexut yàlla jullit war naa àgg foofu su neexee sama gàllaaj yi bu ma la ko defaree su neexee yàlla su neexut yàlla maa ngi romb Colobane benn góor toog ndeysaan yore benn oto R4 am teg ci ay gàllaaj yoo xam danaan xam si na xaaf ku ko takk booy examen jël pay booy jàng oto jël pay koy xëccool jël pay wërsëg da nga koy am di wax di yow ma jàmm naa man de xamalu yàlla lay dogale ci bu fekkee lii lépp benn gàllaaj bi te nee na gàllaaj bi seerul 100 francs lay jar ma ni ko nag yow ñun dof nga ñu jàppee yow li nga wax yëpp mi ngi am boo ko amoon doo yëg ci oto bi di jaay 100 francs li gàllaaj ji def yëpp xanaa yow takkuloo ko yow sunu 100 francs moo la fi teg
waaw koo xëccoo jël ko ba nee naa ko billahi bu doon dëgg élection yi ma dem nekk président may takk gàllaaj di ñëw toog fale waaye sëñ bi dafa loo xamante ni nit da ngay xalaat mais da ngay gis jigéen ñi di ko wër xoola gàllaaj boo xamante ne ku ko takk am jëkkër ku ko takk am jabar moom daal gàllaaj gi daal mooy lépp mooy lépp ñii dem Dakar xam nañ li may wax dañuy dajeeg moom marché yi fa lay nekk rek di koj jigéen ñi kon loolu da ngay xam ni njabar ngëm-ngëm ci boppam day dem beneen bi bokk na ci ñu bëri li leen dugal ci lu mel ni njabar du'ful iman ngëm gu feebar mooy ragal dafa bëri ci jigéen bëri ci ñu nekk ci surtout ci jamono bi jeunesse bi dafa bëri ci ñoom lan moo tax ndaw bu tolloo ci am te amul tollu ci liggéey te liggéeyul lu ko nax day yomb ngay gis ne la bu mën a defaree lii léegi nga dem Espagne koo xam ne mën na jël 3 millions ut visa amul soo ko ne boo ma joxee 100 000 ma defal la nga dem Espagne dala koy jox mais nag malheureusement lan moo rey ndaw li ba mu jox la lu mel noonu parce que ngëm la sàgganee ba ñàkk ko ngëm loolu mu sàgganee ba ñàkk ko du ngeen dégg waa làmb ji li ñu wax toujours rapporteur de laa ko déggee nee nañ chaque dimanche sëriñ fen mbër yi ku nekk bëgg a ñëw dañ leen yaay daan te ñaar ñu bëri il faut mam ku daan kon ñaari sëriñ am na ko fen wala déet yow da ngaa bàkku takk ñu ne yaa koy daan boo ko defee nag ñu jox la 50 000 bidon jox kee 30 000 bidon léegi nag bis boo sàgganee ba daan daf la naan bidon bu bule bi noo ko def nga ni dama koo sotti ko mooy da nga juum sa tànk rek nga waru ndaxar loo ci mun nga ci dara kon fitna la ci umma bi fitna la ñeenteel bi dañuy instauré ay fen day dem ba fen day dagan dootul xaraam kilifa dana ñemee taxaw fen ci firi gént nit day gént rek nga ne ko lii la yow xam nga ni xamoo gént bi mais seytaane la jàpp dana yóbbu nit ci fen lekk alalu nit ke ne ko dinaa la fanaanoo nit ñëw jox la nga fanaan nelaw ba géex ndekkee sa cereeg sa ngurbaan xëy naan ko biig moom gis naa ngay dugg ci pax yi di génn fekk moom moo dugg ci pax yi ndax lekk na ba suuf waaw yow mun ngaa génteel fukki nit ak juróom xanaa doo nelaw moo tax sëriñ bu la ne dalay fanaanoo xëyal laaj jabar ja ne ko biig nu góor gi def de comme yow da ngaa dof nag moom mu nangu rek ne ku ne rek mu am lu mu la wax ñii de dof lañu rek naa leen dóori kii rek ñu dem seen yoon waaw rek nga jóg dem ndeysaan noonu lañ lay naxee ba société bi kenn dootul am ngëm xool leen tey suñu xale yi ci wàllu làmb tey dimanche li ngay gis ci njabar da ngay toog ba ca nga ni Sénégal yàqu na àgg nañ ci rendi xar ci stade àgg nañ ci indi bopp bëy mu leer la ni bëy bi dañ koo rendi indi bopp bi sunu état di ko seetaan réew mi di ko seetaan te ñu xam ne lii fi mu jëm baaxul moo tax fan la ñu yóbbu nañ ci jigéen bu mere jëkkëram rek dem njabar yóbbu nañ ci góor bu ragal jigéen rek dem njabar boo demee ci Adja mu dàq la nga dem ci Mami mu dàq la nga dem ci Penda mu dàq la nga naa sëriñ bi man de dama am lu ma àndal ndax su ko ma dem rek mu bañ mu ne la waaw da nga am jinne ne la takkal lii nga dem takk ko dem seeti diboor bu yàlla dogalee mu sotti la nga ne no waajaay nganda sa rakk bu bëggee jabar nga ne ko demal paa be ma ko defaraloon léegi jeex na yow dootoo gëm ni physiquement ndaw si daf la war a bëgg lépp lu la njabar jox dala koy xañ gis nga ndaw si bu la bëggul physiquement nga xam ni yow sa jëmm bëgg na la jigéen bu la bëggee rek topp la bu la bëggul lu mu la defal defu ko ci sago bis bu sagoom ñëwee nga xam ni amoo jabar waaw sagoom day ñëw mu tàkk tas kër gi payi ne diw de fooguñu woon lii kii foogu la fekk da koo liggéeyoon liggéey baa toj kon lu mel noonu góor da koy rus njabar loolu da koy indi day indi yàq suñu benn grand dafa am xarit mbër bi may wax ni lii mën naa am dina déglu waxtaan bi léegi dafa bàyyi bëri amoon ko tax a bàyyi bëri nijaayam xaqan moo ko waatal ne ko yow yaay daan bëri bi du mat 2 minutes xam nga fu mu ximmali ko clinique la ximmali ko ko ñu waajee la dëkk Samba Niang xam naa war naa xam mbër mi su ma ko waxee na ko xam ko ñu kooku di ree la dëkk clinique la ximmali ko ñu ngi si jëkki
waxtaan ak sama garab ba jàng mu ne booy sëriñ yi ay fen kat rek man waxuma la de mosuma nijaay moo ma fen alors gis nga loolu 5 minutes yaay daan yow nga ximmali ko hôpital xam nga ni loolu xel mun na koo nangu léegi boo ko defee ci nit dootul am fit newuñu amul xaqan am na mais daganut loolu il faut ñu bàyyi ko xel am na mais daganut sàngara amul ndax dagan na jeex na gis ni ko loolu li tax mu dangereux mooy njabar day dindi ngëm yàlla te njabar nag da cee bokk gisaane da cee bokk seet da cee bokk nag li sunu mbokk yi def ay saltige gi ñëw da cee bokk de loolu moom xanaa ma bañ a sori bëri na ci côté yi ah saltige yi ñoom yaafa ak ñoom yaakaar ku nekk naan ëllëg lii dana am ginnaaw ëllëg lee dana am parce que moom muy wax dara ngoy gii laa dëkk xam naa li may wax ngoy bii laa dëkk te cosaan ba fa mu newoon man foofu laa dëkk li may wax xam naa ko waaw xëy nawet ki de ku nekk yore sa xëy rek samp naan diw nangam la ñu jàpp yu mel noonu bu ñu demee ba gëm ko taxaw jullit bi nangoo gëm mën a ñëw ci ñu ne dañuy xaayaan taxaw wala dañuy def ngel taxaw ay nit taxaw di wax nga gëm ko loolu yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam weddi nga li yàlla wàcc ci man ata arrafan aw kaahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad lan la yàlla wàcc ci muhammad alquran ku weddi alquran lan nga kon ki lay gisaaneel weddi na yow mi gëm beneen hadis bi li tax mu doy waar mooy wax na sax gëmoo mais déplacement bi nga def moo tax ñu pine la 40 jours boo jullee yàlla du ko nangu léegi nga dem ci njabarkat mu wax la nga ne day fen rek énergie bi nga dépendre ba gëm ko 40 jours dañuy tëj sa jaamu yàlla bu doon piisu portable ma ne erroné na doo am réseau buñ la wooyee doo wuyu doo woote mën naa am batterie tàkk mais doo gisi réseau lan moo tax piis bi moo erroné mooy iman bee erroné yàlla nañ ci yàlla misal doo too téléchargé doo seetaan vidéo doo def dara da nga yore na man sama portable il faut ñu décoder la xam nga lu lay décoder ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah mooy tuubaat dugg ci islam moo lay décoder waaw parce que da nga yàqu yàlla nañ ci yàlla jullit na bu àggee foofu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne laysa minna man takahana aw tukuhina la nee na bokkul ci ñun ku njabar wala ku santaane ñu njabaral la loolu nag dina am ci jigéen ñi léeg-léeg moom ci góor yi jigéen ji mën naa muuru ne du dem ci njabar waaye day ñëw ne man kat sama yaay demoon na fële mais nee nañ ko lii ak lii gis nga yow sa yaay la mu dem ba ñëw ne la sëriñ bi nee na ma nangam nga gëm ko yow tu ku xina la defar nañ la njabar nga gëm ko kon bul gëm weddil lu mel noonu beneen bi mbokk yi nit nan lay xëyee ne yàlla yow rek laa gëm yow rek laa yaakaar te li nga wax yaa ko weddi léegi saa boo xëyee 17 fois di nga wax iyyaka na'budu wa iyyaka yàlla yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñuy yaakaar te xoole ki koy wax li tax nga xam ni ñàkk ngëm doy waar mën naa dugg sax ci jàkka ji ne allahu akbar ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fekk ndiggam mi ngi fees dell ki béjjën est-ce que li mu wax gëm na ko bu ko gëmee it xamu ko bu ko gëmee xamu lu danger léeg-léeg nga yore xaalis bu bëri ñu yaakaar ni xaalis la ndeke du xaalis foo billet mënoo tee yore lu bëri nga génne 1000 francs teg ma génne teg lépp 1000 francs la xam nga kañ la kañ la atte bi leer bis buñ la nee nuut di nga xam ni yore woon xaalis ay këyit nga yore loolu mooy danger bi kabbar di julli ba pare foog ni yaa ngi julli fekk noté wuñ la dara lan moo tax parce que ngëm actuellement moo fi newul bi nga takkee ci ndigg li am yoo gëm rek jaratul iyyaka na'budu bi nga demee ci gisaanekat bi njabarkat bi jaratul iyyaka na'budu bi nga demee ni defal ma nit mu nangam mu dof wala mu dee wala mu nangam gëmatoo iyyaka na'budu bi nga demee ci njabarkat ne ko liggéeyal ma Aysa ma takk ko gëmatoo iyyaka na'budu Aysa bi mu demee ci njabarkat bi ne ko liggéeyal ma Muhammad mu takk ma gëmatul iyyaka na'budu parce que yaa ko wax yow rek laay jaamu koy jaamu nag lu mu bëgg ngay def lu mu tere ngay bàyyi kii ngay jaamu ne iyyaka na'budu moo tere lii bugg ko kon ba ko soo ko bawul yaa ngi julli ci biir nit ñi jàppee sa bopp jullit ndeke jullit desatu fi lan moo fi des jëmm juy dox takkandeer moo fi des wal iyaazu billah
mbokk yi bokk na ci danger njabar doole la buy bëmax nit dugal safara yonent bi nee na moytu leen juróom-ñaari bàkkaar yi bëmax nit safara ijtanibu sab'a al-mubiqat dafa am juróom-ñaari bàkkaar yoo xam ni day bëmax nit dugal ko safara bokk na ci ashirku billah bokkaale xam nga tax bokkaale ak njabar ñoo bokk benn baay danoo bokkut ndey isa kon bokkuñu sant ku bokkaale rek njabar ku njabar it bokkaale saa bu nit bokkaalee rek day gëm njabar bis boo gëmee ni am na keneen ku mën ku dul yàlla keneen ku sañ ku dul yàlla ba ngay def la la yàlla tere ñaar yi moom dagan na ci yow mooy commencé ngaa gëm njabar weddi nga yàlla moo tax ku weddi yàlla bu ñëwee yowmal qiyaam nu muy def day perte ndax inna shirka la zulmun azim mbokk yi ñu yëg ni danger shayatin yi mooy jinne yi ak ñu mel ni ñoom bu ñu nee jinne yi nag dafa am ay xaaj am na jinne yu gëm yàlla comme ñun yàlla nañu yàlla def ci comme ñoom ñu gëm yàlla waaye daal ñoog ñu na yem li nekk société moo ne ci ñoom waaw kunna taraiqa qidada ay xeet lañ yu bokkul jinne séeréer jinne tukulóor jinne pël jinne njaago jinne jullit junne nangam tariqa yi am na jinne bu ci nekk am na jinne bu nekk nangam léegi nag gis nga lu tax mooy ñun ni ñu mel ñoom noonu la ñuy demee ñoom dañoo topp selon suñu société et pourtant dafa mel ni ñoom la yàlla njëkk bind waaye ñoom ci seen doxalin dafa mel ni ñun la ñuy topp suñuy tur ñoom la ñu yore suñuy aada moo ne ci ñoom suñuy gëm-gëm moo ne ci ñoom ak ñoom leneen luñ ci yokk kon lu mel noonu kunna taraiqa qidada léegi nag wa anna minna al muslimuna wa minna qasitun ci jinne yi nee nañ am nañu ay jullit mais am nañu ay saay-saay ndax amul ci biir nit ñi mu ngoog léegi nag saay-saayu nit mooy nekk njabarkat saay-saayu nit boobu pour mu ay ci njabar il faut mu ànd ak saay-saayu jinne di jaamu jinne jinne day jël ngëmam ba pare doog koo mën loo imagine nga taxaw fi rek xool garab da ne ko wowal mu wow nga ni non Pa Saliou ngand la fekk déedéet Pa Saliou am na benn ponkalu jinne buy wowal garab gi ci ndigalam la koy wowalee avant nag jinne ji ndangul Pa Saliou weddi na yàlla ba génn lislaam jëf na kéefër waaw jëf na kéefër moo tax bu nee dara rek nga gis loolu nekk wala mu laal dara mu yàqu wala mu joxañ la nga ci dara boo ragalee nag yow léegi sa ñàkk a ragal yàlla moo lay yóbbu ci nga ragal ko moom kon loolu dañ koy bàyyi xel beneen bi mbokk yi li mu indi tas ko ci société bi te mu nekk fait bu grave mooy gis nga pas-pas bi shayatinul jinn dugal ci shayatinul ins mooy ngëm-ngëm boobu ñu dugal ci biir nit ñi xaw na tas àdduna du Sénégal rek la am mais am na yeneen dëkk yu bëree bëri tey su ma ñëwoon tey ci phénomène li ñuy woowee dëmm mu nekk phénomène bu naqaree convaincre ay nit tey nit ñi dañ ko fan yee rek maa ngi gis benn émission bu gaa yi génnewaatoon ñu ne demoon na ba état bi da ko censuré woon dëmm am na wala amut muy indi histoire yu bare da ngay dégg ñuy woote naan am na parce que gis naa diw nang mais le problème yëpp mooy ñi la naan am na gis naa ko kenn du la ni gis naa diw ñu koy lekk ñoo lekk diw rek ngay dégg naam newuñu lekk nit amul am na nit mën na tiim nit lekk mais xaqiqatan boo ñemoon ku ngay wooye dem ndax am na ci xeet yoo xam ne téye nit lakk ko lekk ko du dara ci ñoom parce que seen mën romb na foofu mais ñun dëmm bi ñuy wax ak liñ ci teg foofu mooy indi cause wax bi ñun dañoo jàpp ni dëmm day naaw gëm nañ ko wala déet dañu jàpp ni day naaw dañoo jàpp ni ngelaw la dañoo jàpp ni dëmm mën naa ñëw rey nit xaar ko ci bàmmeelam dañ ko jàpp dañoo jàpp ni nit mën naa lekk doomam wala mu leble ko dañ ko jàpp parce que lu ñu gëm la lan moo tax parce que yi ngay gis la
da ngay gis nit taxaw naan diw maa ko lekk maa ko nangam ñu ne daa jëfur dafa jëfur fekk benn secret bu gàtt la seytaane dafay yàq lu bare nit bu gëmul yàlla famille bu ñu gëmul yàlla rek am problème iblis ak njabootam ñooy def ñaari nit ànd Muhammad Ibrahim ànd amaan na sax mën nañoo xuloo mais comme dafa bëgg a yàq diggante bi ñu xuloo ñoom ñaar Ibrahim tëkku Muhammad wala Muhammad tëkku Muusa lu ko yow di nga xam maag yow la fekk wallahi ba mu koy wax mer doo nga tax mu wax ko mer rek gis nga loolu bi mu ko waxee loolu jékki rek seytaane ne carax dugg Ibrahim seytaane amul pouvoir dugg ci nit inna sheytaan yajri min ibni adama majra dam te seytaane bu duggee ci deretu nit yaram bi day tàng chaleur bi day jéggi dayoo bët yi day xonq bu ko defee bu ne carax dugg ci nit ki xam nga seytaane bi safara lañ ko bind kooku yaram day tàng muy kaddi nag di crise su ko defee nag seytaane jël jëmmu Ibrahim wala Muhammad taxaw ci wetam mu mel ni da koo xoj Muhammad dim la xoj bi ma xoj yaa ma xoj way nangam waa kër gi ne anam moo ko xoj daw leen ku ne jël yëpp ñu dem kër Muhammad waa kër gi li ñuy dégg kii di say di wax ndax nit génn ko ci ñoom dana yomb ndax ñoom dañuy jàpp ni di woo ko xoj léegi nag bu ñu jógee daw kër ñoom Muhammad rek yu dem mu nga da ngaa bëgg a lekk suñu nangam mun na waat lu ne mu wax mais kenn du ko gëm mu xëcc ko mën nañ ko cee rey nañ ci ay nit yu dul jeex mën nañ ko cee rey xëcc buñ ko téye indi ko danañ ko def looloo xam ne du ci mun dara parce que day bëgg a fetal boppam parce que ngëm-ngëmam moom it soriwul day bëgg a fetal boppam jëlal ndox nga jox ko wala nga laal ko mu bàyyi ko su ko defee Muhammad wala Ibrahim buy laal kee rek seytaane rocc ko mu ne si gi ñëw du dëmm la da ko doon lekk lii ku ko mën a dindi ci xelu ki ko dund su ngëm yàlla amul da koy gëm munoo ci dara moo tax da ngay wax ak mag wax ba soon mu ne hee dimbale ma dem am na loo ci mun loolu mooy danger bi parce que dañu ko gis mu des nag ndax moom day lekk nit wala déet nga dégg mu jàpp ne yaa ngi lekk sama xol bi xam nga xolu nit jinne mën na dugg sa xol di la bëf di la teg jam-jam buy jam looy wax mi ngi may lekk bu ci nit ma dara léeg-léeg nga gis loo xamante ni dañ ko daan def muy taxammusul arwaax gis nga ñu bëri ci nit ñi léegi la sax bi ci état bi jëlee taxawaay la changé de dëkku àll yi daanañ suul ku deewul billahi wallahi aka bëri woon moo tax léegi état bi ne ku dee na ko docteur xool ba mu leer dañu daan suul nit te deewul fekk jinne dalay fatt rek bu fattee borom kii ñu laal fekk nit ñi fa nekk xamuñu dee laal xool gi dara ñu ne dee na mën na la ko def 24 heures mën na la ko def 3 jours yoo xamante ni talaa xoj ku ñëw day gis ni kii dafa dee ku ñëw day gis ni kii dafa dee ñu dem yóbbu la ci bàmmeel suul la suuf ku mu yend ci kaw yend sa kaw balaa timis nooy def doo fa jaare dee nooy yi woo defoo dara yu mel noonu day am njabarkat yi nag am na yuñ daan yónni saltige yi ñoo ko daan def te ba léegi ñoo koy def te da ngeen dégg ñu naan jaanu dëmm amul du dëgg kenn mënu ko prouver jaanu jinne amul jinne ci boppam mooy jaan ci boppam mooy jinne léeg-léeg nga dégg ku xamul naan lii jaanu jinne la loolu amul jinne amul jaan ñoo suñuy jaan ñun ak ñoom ñoo bokk ñaareel bi ñoom ci seen biir day am ñu ci soppi ku jaan te du leen neex wal jaanna xalaqnaahu min qablu min naari samum jaan moomu nag moom moo jur iblis mooy maamu iblis lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ko mooy jaan ñu bëri da ngay foog ni dañuy jàpp ne iblis moom mooy bàyyi jinne ak seytaane yi déedéet iblis doom la rek comme ñoom yàlla dafa jaaral lee ci moom mais iblis ci boppam doom la ci jaan moomu moom la borom ne wal jaan na xalaqnaahu min qablu min naari samum kon iblis nekkul aba shayatin kon gis nga lu mel noonu
su ko defee nag ngay gis daana am shérif yi daanañ ko def ñeneen nit ñi daanañ ko def xam nga jël jinne xabtal ko wala xabtal jaan ñoom dañ ko daan def ngay def dañuy jël ay façon jaan yu ndaw lay doon jaan yu ndaw yoo xam ne dañ koy yabal dañ ko doon jël di ko dugal ci ay gurtu di ko denc saay yu njabarkat yi dañ ko doon def dañ ciy jàpp ay lu bari dugal ko ci gurtu denc ko suñu la meree ñëw ba ci sa tool ñëw fekk nuñ koy waxeeti gerte yi ñu tegle balaa ñu koy naaf waaw ñëw dugal foofu benn wala mu ñëw ci naaf ba dugal fa benn say doom wala kenn di ki mu ne ko capet mu dee diw de waxoon na ma tëkku woon na ma na am na baat bu ngeen ko wooyee xaw ma njàmboñ ngeen koy xaw ma ah waaye xam nañ ko de mu ngi noonu bu baax mu ngoog yooyu yëpp nawu la ci wàllu amalu shayatin ak makaidu shayatin mbokk yi beneen bi bokk na ci gis nga ku gëm njabar yonent bi nee na doo dem àjjana sallallahu alayhi wa sallam laa yadxulul janna mudminu xamr wala muminu bi sixar nee na du dem àjjana ku takkoo naan ba ñu ko wooyee naan mandi naanul mandi maanaam ku tàmm naan ba bu naanee mandi bu naanul mandi ak ku gëm njabar kon képp kuy njabar na nga xam ne kii du barab njabar nag léeg-léeg dinañ jaawale xam nga jël ay reen togg naan faj la waaye léeg-léeg dina dugg ci njabar léeg-léeg mën na ci bañ a dugg njabarkat bi dina soxla ay reen dina soxla ay xob mais xob ya muy soxla fi koy différencier ak kële di joxe ay xob ak reen mooy la mu koy booleel ak pas-pas ba mu ca teg moom mooy indi différence bi beneen bi mooy képp koo xam ni gëm nga njabar su yeboo nga tuubaat nga delluwaat ci yàlla te xam ni lii jullit waru koo gëm jullit da koo war a moytu léegi nag ndax jàng njabar dagan na déedéet dafa xaram borom bi nee na fa yata'allamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawji li ñuy jàng ci njabar mooy tàqale ñaar rek ñaari xarit ñaata xarit la njabar tàqale jëkkër ak jabar ñaata lañ ci tàqale moo tax borom bi nee na wala yuflihu saaxiruun yàlla nee na njabarkat yi du ñu dem àjjana yàlla nañ ci yàlla musal nee na wala yuflihu saaxiru haysu ata njabarkat du texe fu mu mënti jëm fekk tuubul kon li koy dimbale moom mooy mu tuub mbokk yi bokk na ci jihaad bi gën a mag ci ndaw ñeeg ñëpp borom kër gu nekk na ci wax ak njabootam fexe génne caaxaan yooyu ci seen bopp njabarkat dañuy dugal ragal ci biir société dañuy dugal tiit ak fiir ci biir ñaari xarit dañ ko cay dugal jigéen mën na toog fii di sëy borom kër am na droit mu takk keneen su ko mënee na charte yi daje rek charte yi mooy yore aaw bi mën koo dundal mën koo dëkkal mën koo dëkkoo soo gisee ni soxla nga keneen dagan na nga takk ndax sa diine may na la ko waaye nag nga dem takk ba pare keene doo takk loolu su boobaa penc mi dañoo war a waxtaan ak moom ne ko di waa li kat nag dëgg-dëgg comme mi ngi lay dundal mi ngi def la mu war def nag su boobaa am na droit nag mu takk léegi nag seytaane mën la nga ni naa dem liggéey ko wala naa dem def nangam wala naa lor njabootam loo ci munti def tey nga ko am mais ëllëg da nga ko rëcc kon jigéen nañu moytu féewaloo yi ñuy doxale seen diggante jigéen nañu moytu dem ci sëriñ te nag bokk na ci adraar yi bëri na jigéen buy dem ci njabarkat bu yàggee rek mu yàqu li may wax nii mag ñi xam nañ ko surtout nga di jigéen nekk di yank wala nga nekk jeegu ndaw jeegu ñaari doom toll ci jëmm bu njëkk nga ñëw far sëriñ bi di la jabaroo far am na wala amul li ma lay wax ni xam naa ko bëri na jigéen boo xam ne daa demoon pour toroxal wujjam sëriñ bi toroxal ko moom léegi dootu ci mën dara waxtu wu nekk mu dem feeti sëriñ ba parce que def na ko lu tax léegi yow da nga demoon pour xañ sa wujju ka nga doon xañ far na laa ëpp demin moom des na ci séyam yow mujj ngaa nekk alalu keneen nar caa dee dem safara lan moo ko jaar lan moo ko jaar la hawla wala quwwata illa billah ndax dara jar na lu mel nii lan moo ko jaar
ñaata nit ñoo njabarlu seen wujju wala seen doomu wujju def ca la ñu naroon mu dal seen doom ñaata man maa ngi rappelé wu Saalum am na jigéen boo xamante ne ndeysaan ay doomu wujjam la naraloon musiba te wujjam kat ñaari doom dong la am benn doom bu am 9 ans xale bi am 9 ans ak aawo bi moom it doomam mi ngi am ay 12 ans xaw ma diggante âge bu dañoo xaw a jegewee daal mais daal moom dafa seetlu bu ñu xeexee doomu ñaareel bi mooy gañe dafa seetlu ci njàng ma doomu ñaareel bi dafa ñëw raw ko rek mu dem mer ci lu mel noonu comme seen toolu papa xale yi dañ fay daje par alxamis bu nekk tombeek aawo bi moo aye rek mu dem jël butéelam dëbb ba mokk rek togg ci laax bi mu ci toggee laax tibbal jëkkër ji dafa def ñaari plat benn bi amul dara benn bi mu def léegi nag comme xale yi dañuy daje ci seen toolu papa paa boobu xam nga nuñ ko doon wooyee lu waay def boppam góor gi man daanaa toog léeg-léeg di wax da ngay wax tamit sàlla waay lu waay def boppam ba gaa yi dëkk bi yëpp lu waay def boppam lañ koy wooyee mais gis nga soxna si bi mu ñëwee ba indi ñaari yàq bi teg góor gi da ko ne lu waral tey ñaari yàq mu ne ko damaa bañ xale yi xañ yakar pour nga mën a lekk ba suur mu ne fas mbir fa yàlla lu waay def boppam loolu la wax léegi xale yi bëgg a commencé mu jël doomam bàyyi ko ci boolu jëkkër ji xale yële ñu ngi fale pour ñoom bu ñëwee mu beral leen bool bi nga mbir yàlla gis nga xale yi moom doomam dafa daw di woowi ñële bi mu wooyee ñële ñuy njëkkante moom mu ñëw këf bool bele bàyyi bi papam toog bool ba xottu buti la nekk rek di lekk rek ndaw se ne way yàqu na rek yuuxu loolu def way yàqu na xale yee ñoom ñu ngi taxaw xam nga lu yàlla naralul nit kenn mënu ci dara wala yahiqul makru sayyi rek mu yuuxu way yàqu na laax ba jëkkër ji ne ko luy laax ba luy laax ba lu waay def boppam luy laax ba yuuxu yooyu nag moo tax jëkkër ji lekkul xale yi lekkul kee moom lekk jot na caa lekk fu mu mujj biñ ko yóbbu hôpital Kaolack xale bi gaañu ndaw si dañ ko jël àtte ko tëj ko presque 10 ans lan moo jar loolu lan moo jar yow ki nga bëggoon a rey far mu nekk say doom gis nga nit ñi nañu bàyyi dal jigéen ñi wujjee dara newu ci bokk wërsëg la rek léeg-léeg boo ko waxee ne yéen jigéen ñi fii dañ naan non ñoom lu leen arrangé la ñu waaw kuy waxee la arrangé ngay wax jigéen yàllaa leen bindee loolu mais dal leen parce que tamit doom ju fi baax yéen a koy jëriñoo de waaw doom ju fi baax wërsëgu yaay la du wërsëgu bàyyi de kon bu sa doom baaxee bañ ci koy tagg kuy kontaan ku koy jëriñoo yow kon mooy ci lu mel noonu beneen bi mbokk yi ñu xam ni ñaata kër la njabarkat yi tas kenn xamul nu mu toll ñaata nit la njabarkat feebarloo xale bu góor di jàng ñu liggéey ko mu jaare fa dof ñaata dof ci société bi ñu bëri ñu def njabarkat yi leen dof la parce que dañ leen a fay nit di liggéey ci société nekk directeur bi wala mu nekk fa dara am fa kàddu nga dem liggéey ko ba mënatul la mun a mu futtee ko def yaram mu leen di dox dugg naa benn bërëb benn waaye ñëw fa taxaw wax ndeysaan ba tourné ndaw si yëngal boppam ma ne ko lan la mu ne ma kii moo nekkoon comptable société bi chaque jour day ñëw fii taxaw wax ba kii dem dañ ko liggéey ma ne ko waaw ku def loolu ma ne en tout cas de fii la xaw ma kan la fii la loolu lan moo ko jaar nga jël nit génne xelam toroxal ko ci salaire bu mu doon am wala lu mu doon liggéey yombal nga fii mais àllaaxira booy layoog moom nooy def bu taxawee ci kanam yàlla ne la yaa ma dofloo loo koy wax kon loolu nit war na koo sóor ñu xam ne nag njabarkat tuubam bu tuubee yàlla jéggal ko su tuubul atteem bu dee islam day atte haddu saaxir darbatul sayf njabarkat atteem mooy dog jaasi ci baatam beneen bi lan moo ñuy muccal ci njabar dëmm seytaane cat ak yu mel noonu gis nga yiñ ci mën a musal mooy ñu dellu ci alquran ak sunna te bi jiitu mooy gëm yàlla mbokk yi nañ leen xam ni macha allahu kaana ma lam yasha lam yakun wallahi ladi la ilaha gayru ku nekk ci ñun avant ngaa juddu bi nga amee 4 mois ci sa biiru yaay la dogalu yàlla pare ci yow rufiatil aqlam wa jaffati suhuf nit bu amee 120 jours ci biiru yaayam ñaari malaaka ñëw nañ indi 4 décisions
du changé bi kat bi rizqi sa wërsëg nu muy toll da ngay am alal wala doo ko am kañ nga ko war a am wala déedéet boobu du changé góor lay doon wala jigéen du changé fan lay dee du changé ndax dana dem àjjana wala du dem àjjana du changé waa lii boo ko xamee lan moo jar ngay lori keneen bul njëkkanteeg yàlla ci dogalam xam nga léeg-léeg nga njëkkanteeg yàlla ci dogalam fekk da ngaa nar a dugal sa bopp safara rek yàkkamti rey nit jaru ko ndax bis dana jot mu dee koo fi rey it da nga ci topp ndax da nga dee ndax jar na ko kon jullit na sóor loolu beneen bi nañu yëg ni képp koo xam ni dugg nga ci njabar da ngay def nekk kaafir te kat inna allaha la'ana al-kafirin wa a'adda lahum sa'ira xaalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasira kon nga gëm ni dellu ci yàlla moo lay dimbale fexeel ba nga set sell mooy bul yéene mukkul lu bon def ko nit bu ko def ci sa loxo bu ko def ci sa pexe bu ko def ci sa wax gëmal ni yàlla lu mu nar ci man mooy am lu mu nar ci moom mooy am te it nag su leen rawee nga bëgg koo dabee ko ay sujjóot ak dellu ci yàlla boo ko defee rek léegi nga dab ko ndax mën na laa raw fii ci zahir fekk ci baatin yaa ko raw kon mbir mi loolu dañ koy bàyyi xel beneen bi mooy ñu saxoo suñuy azkar góor ñi ak jigéen ñi nañuy saxoo suñuy azkar islam bu la nee bul njabar bul takk gàllaaj am na yu mu la jox yi mu la jox mooy jullit heure bu nekk am na lu mu war a def te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy jàngal booy dugg ci kër booy génn ci kër par exemple booy tukki ngay génn sa kër yonent bi nee na bi waxal bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah allahumma inni a'udhu bika min an adilla aw udalla aw azilla aw udalla aw azlima aw uzlam boo ko defee malaakaay taxaw ne la ku fiita wa hudiita yàlla aar na la jubal na la kenn dootu la ma boo ko defee da loolu lay gàllaaj jarul takk ndoom ba jarul dara boo génnee sa kër wax ko jeex na nga dugg ci oto subhaanallazi saxxara lana haada def nga ko su oto bi accidenté nga dee da ngay dem àjjana boo deewul sant yàlla kon amoo benn pertement booy tëdd am na loo war a wax guddi am na loo war a wax bëccëg am na loo war a wax kon dafa def nit ki moo sàggan léeg-léeg nga dégg ñu naan ku takkul da nga war a takk ndax nit mënut a bàyyee boppam noonu déedéet yàlla bàyyeewu la noonu islam bàyyeewu la noonu yonent bi jox na la yu lay aar yi lay aar na mooy ci bëtu ñi bon la lay aar mooy jinne yu bon yi seytaane yu bon yi iblis ak njabootam pour nga mucc ci a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq ñetti yoon yàlla maa ngi muslu ci sa kàddu yi mot yi ci lu bon lépp loo bind soo ko defee yàlla ne la aar naa la nit bu la xullee bu la xoolee it mënu la dox xoolal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawa na lu ne yéefari def ko munuñ ci dara ñu ne am na xeet boo xam ne ku ñu xool nga dee ku ñu xool nga feebar muy xawmu Mudar yéefari dem ci ñoom ne leen Muhammad jaaxal nañu fexe ba ne def nañ ko léegi dañ leen di fay ay gëléem ngeen xool ko mu dee gaa yëpp jóg daaf seen baat ñëw ne ko xuj bi di ko xool kenn du xef yonent bi toog di xool borom ne ko wa in yakadu alladina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr wa yaquluna innahu la majnun waaw xool nañu ba sonn mu jóg fax si dem ñu naa kii dof la dof liggéey du ko jàpp bët du ko jàpp xam nga dof moom cat du ko jàpp waaw ñu noonu lañ ko innahu la majnun kii moom wax dëgg yàlla moom kii dof la waay xulli nañ ba sonn ba suñu bët yi metti dara ahlu sunna bu mel nii kenn du la mën a dara kon nag mbokk yi al azkar góor da ci sax jigéen da ci nga li lay aar waroo ko sàggane kenn du dem guerre bàyyi sa arme léeg-léeg jigéen wax la loo xamante ne da ngay xam ne dafa sàggane azkaram gis nga booy tudd yàlla sa xel day dal doo tiit doo ragal ala bi zikrillahi tatma innul qulub mbokk yi la hawla wala quwwata illa billah seytaane yabu ko jinne yabu ko waaw suuratu baqara nga jàng ko sa kër yonente bi ne la yastati'u al batala waaw nee na seytaane yu bon yi duñu dugg sa kër mënuñ faa dugg loo fa jàng suuratul baqara nga jël sa MP3 wala nga jël sa carte mémoire wala nga jël sa bande nga teg ko ci kër gi muy jàng jarul kër gi fu ne nga takk béjjën léeg-léeg nga dugg ci kër gi fu ne ñu takk béjjën yooyu lekk nañ leen seeñu nañ leen luñ fi mën da nga defar ay néegu jinne rek ñu ñëw dëkk fii bis boo fa tegee baqara ñetti fan ñu dem seen yoon loolu mooy dindi xàmb gis nga dindi xàmb du dara léeg-léeg nit di la jommal naan damay dindi xàmb dara teg fa suuratul baqara ñetti fan sax ñu dem
amut leneen du xam-xam bu rëy du tus kon ngëm yàlla la ak dellu gis nga boo gëmee yàlla dellu sa xol bi dara dootu la mën a tiital yàlla nañu yàlla may imaanu billah wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain salaamu aleykum wa rahmatullahi